man dama bëgg wax sori sori seen jëm bëpp laa bëgg waxal félicité sori fa caal nag maa ngi ñëw ngeen xam ne ni mag réewul réewul réerul te ay waxam ñëw na te doxul ñaaw parce que c'est attention kay ma xamal leen la ci mag bu yéene jàmm da nga am jàmm mag am jàmm bu yéenul jàmm doo am jàmm mag am jàmm wa anal fat la bi yadi la yuti man yasa wala usul fat akim mak ma jakal won ko bi may gise ni dama ko ndiko mo assalamu alaykum wa alaykum salam man ko sall ma la beug mo na man ko barki serigne babu gis ma la beug barki bepp walu yalla ma la beug li dama beug na mo na man ko yow mi defo ko man defuma ko ki ko def moy ki bo la bindu mo yalla dama ki sall mo na ko sot dem na ba ci mak sunu sot dem na ba ci mak sunu sot dama dem ba ci mak sunu ñaar te kay ki nga fa yalla ko faral bu la xolee nga ne ko dooral waay ka nga fàttiku bu la xoolee nga mag sim pi am de dalay wax si makki yàlla na jàmm wax ji bari na soxli bari na waaye lu ci bari dul dëgg réew mu alaaji maayi ne ak njobootam sëñ tuwaa ne si ak njobootam limaamu laay ne si ak njobootam bu kunte mënu mën a lim fa tabaarakaal nit yàlla ñi nga ne naataal réew mi ah wala xeex leen yow sama doxul de te réew mi bone yi moomuñ ko réew mag ñee ko moom mag ñee ko fàkk mag ñee fi daj seen jaamu yàlla mu ne mag ñi dañ ko fi ak seen coono tabax yéeg lépp sabul mag ñi mag ñi moo dara newul ñoom ñoo fi newoon ak yàlla coono bu leen jànku ko kon ku ko bëgg a yàq yow yaay yàqu nee naa leen kaay leen